góor kattan di garab buy faj impuissance sexuelle faiblesse sexuelle góor buy gaaw daanu wala awra bu dellu da koy faj ba mu wér 100% naturel c'est à base de miel ak la muy àndal la amul benn effet secondaire waaye yemul foofu di nga siti wala nga hémorroïde wala nga am bépp feebar boo xamante ni day tax nga am faiblesse sexuelle moo si gaaw góor kattan bii bokkut ak yeneen garab yi de dañ koo saytu dugal ko si ay laboratoire xool ko ba mu wér saytu ko soo ko génnee am date d'expiration góor kattan bii daal képp ku ko bëgg rek na nga woote si 77 929 21 07 77 929 21 07 lu si gën a neex mooy fépp foo nekk rek boo wootee daal di si jot moo xam Sénégal la moo xam bitim réew la ak góor kattan daal bii mooy bu baax bi waaye bu wóor bi. kon ma doon waxtaan ak moom si lu bari bari à chaque fois lu ma koy waxee laa koy waxee waat bu actualité amee wala dara am dañuy daal di seesuwaat 5 tonnes parce que nit ñi ñoo koy soxla pour ñu mën a waxtaan ak moom si lu bëree bëri balaa dama koy bàyyi mu nuyoo Balla Gaye Siteu war nañ si waxtaan seen signature contrat bii nga xamante ni jàll na Seydou maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw Elmo maa lay fay di wax ginnaaw bi sant yàlla julli si Yonent bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997 6e mois 3e jour hôpital Ndamatou 23h30 Ziver représenté wóolul bëggee àdduna bëggee Géejawaay di bëggee képp ko xamante ni yaa ngi bëggee 5 tonnes di ziar ñëpp xawa di bëggee sama góor gi ci loxo bi di ko ñaanal yàlla yàggal ko yàlla wéral ko bu baax a baax Cheikh Adama Sène tamit ñu ngi koy xaar comme kilifa la moo ñu waxoon tamit xamata musuma wax luy dañ wala ñoo jox oto ñu ngi koy jox waaye ci di ko xaar bu baax a baax xama incha allahu rabbi combat bi dimanche joxagu la joxaguma oto bi joxaguñu ko de mais xam naa dinañ ko jox balaa dimanche dañu waxoon incha allah ñu ngi koy xaar comme ñëpp rek moom it wax dëgg yàlla nitu kat la ñu ngi déggante ah vraiment tey nee na ma dina ko def kon man amul ma ci doute quoi vraiment ndax suñu xarit la suñu sëriñ la suñu lépp la jaajëf ginnaaw bi nga nuyoo man sa baax na si Adama Sène xanaa war la kii mais 5 tonnes damay dugal yow si Balla Gaye bi nga xamante mooy Siteu seen signature contrat bi kenn du ne neexul macha allah parce que gis nañ tokkante beeg yooyu noonu noo gisee signature contrat bi. waaw signature moom neex na vraiment tey it loolu lañ doon xaar si ñoom ñu jaay seen bis xam nga et communiquer xam nga tàngal ko ba mu tàng xam nga vraiment loolu mooy yoon quoi. tey it ñëpp kontaan nañ ci amateur kontaan nañ xam nga man kontaan naa ñëpp kontaan nañ te loolu lañ doon xaar si ñoom waaye. aywa kontaan nga. waaw kontaan naa trop. foo kontaan nañ si côté Balla Gaye wala si côté Siteu. waaw si ñoom ñaar ñëpp seen communication quoi. waaw bu dee Balla Gaye tamit xam nga am naa droit kontaan ci trop quoi. genre man dama doon seetaan si boo seetaanee signature contrat bi mu mel ni tey jii Balla Gaye Siteu da koo ñeme par rapport ak yeneen yi mais signature contrat bii nga xamante ni moom mooy dernier fis bi maanaam dafa saf ba Siteu dal ci kaw Balla Gaye carrément. waaw xam nga Siteu daa am lu ñu ko dee. daa am lu ñu ko dee te dafa am lu mu téewoon comprendre ma la. mais nag am na làmb quoi. am na làmb ju mag am na làmb xam nga ñi koy ñaanal tamit naxuñ ko ay sëriñ lañ. li may wax chaque jour rek sama góor gi man jàpp naa ne moom ci li ma gëm moo man ñëpp waaye xam naa ne ñii ñaan ñëpp a mën a ñaan waaye nag man sama góor gi daf maa woon ay résultat wan ma ay preuve wan ma gëm comprendre man ci loolu laa gëm man pook réew ma bokkuma ci kenn waxuma góor gi dàq ñaan ñëpp mais man gëm naa ne sama côté moo ma dàq ñaanal ñëpp xam nga wan na ma lu ma kenn wanul ñii ñaan ñëpp a mën a ñaan li ma gëm comprendre ma la mais bu dee ci côté Siteu ñu koy ñaanal ndaxuñ ko te xama te gis naa ne yor na ay galaaj yoo xamante ni doy na waar lool comprendre waaw mais nag adduna yàlla ko moom quoi xam nga la fin bi moom ñun ñu ngi ci biir comme ñëpp incha allahu rabbi te damay gis ay mara yoo xamante ni dañuy wax ne xaw ma dañoo leen engagé mais seen communication duñu wax lu wér duñu wax loo xam ne duñ ci jël benn engagement après dañuy taxaw sax si jël ñeneen ñi di leen dër ci kaw sénégalais yi te fekk adduna du noonu quoi nit ku ne li nga nekk da nga koy gëm rek adduna yàlla ko moom gëm-gëm ngay am ak li nga nekk si yow nga gëm ko man du ma tricher du ma wax lu nekkul ci man te man jàpp naa ne ñooñu di wax si man yëpp ay mara wala dara man maa leen gën a gëm yàlla ndax bu dul dara man am naa iman jàpp naa loolu te jàpp naa ne maa leen gën a jàng alxuraan te jàpp naa ne wàcc naa kaamil te jàpp naa ne man damaa bind kon man suñuy wax seeni wax man mënumaa considérer quoi vraiment. vraiment loolu am na solo parce que je pense que mais damay ñëw fii nga xamante ne parce que am na benn dama laa jëloon nga ne ma Siteu dafa am fu mu def Balla Gaye waaye yow bi nga engagé loolu ngeen di jéem a xool nag ngeen koy dindee ba tey loolu noonu ngeen di jéem a dindi dañ na wala dañu ko. waaw mooy li ma la wax Siteu dafa am fu mu dugaloon Balla Gaye comprendre jàpp ne tey dafa wér la ko dugaloon man avant ma si dugg mais comme que dugg naa si mooy li ma la wax man Elmo dafa am lu ma signé ak ñoom man ndam laa signé ak ñoom comprendre man dama engagé dañ ma fay damay liggéey dama taxaw devant public ma ne Balla Gaye 2 laay jàppale kon loolu mënu ma ci dellu ginnaaw mënu ma ci arrière
ndax su ma waxee dellu naa ci ginnaaw naa fekk laay doon su ma ci waxee leen da nga ndax man dañ maa fay damay liggéey man Siteu bu ma fayoon pour ma liggéey ni ma taxawee laay taxawee ma ne damay jàppale Siteu daf maa fay pour ma liggéey ak moom mais man nag waa kër Balla Gaye 2 dañ maa fay moo tax su ma déggee yenn sëriñ ñi di wax sa ay reetaan la may def man fan si mbër mi fayu ma man ñi ma jëflanteel ñoom xam nañ bu baax a baax a baax a baax dañ may gën xaalis wax tàll fay ma pour ma tegal ma prime pour bu combat bi jàll incha allahu rabbi comprendre man loolu est-ce que ñoom nekkuñu ñoom bu ñuy jëflante fan si leen fay mais comme est-ce que ñoom comme ni nga demee si ñoom directement ñu jox la est-ce que yaakaaroon tamit que nangam comme loolu waaw ñoom loolu leen umpale ndax man ñoom man liñ gëm man dama koo gëm ndax ñoom li ñu wër lépp suñu borom dafa dogal dama ko am ba pare doog a dugg ci business góor gi mooy tur la ñu wut dama ko wut ñoom dañuy fay internet man fayu ma internet kon xam nga borom caqa du xeex ak borom baatu neen quoi mais dama ne la man dañoo yëkkati xaalis bi wax tàll fay ma pour ma jàppale Balla Gaye 2 mu am ndam gëm naa ne li ma leen waxoon dañoo jekku Balla Gaye 2 ñoom gëm nañ loolu mais man li ma gëm mooy sama ko dañuy liggéey ba Balla Gaye 2 am ndam gëm-gëm boobu la am adduna yàllaa ko moom comprendre xam naa ne Siteu mu ngi ñaan la ñu koy ñaanal naxuñ ko te lu wér kéng la yor mais man li ma gëm mooy li ma wax man gëmaa bëgg a teg sama bakkan ngir Balla Gaye 2 am ndam man loolu laa gëm man li ma ko wax bu ko defee barke alxuraan day am ndam incha allahu rabbi ndax man du ma ne weex na ne tàll du ma ne weex na dama naan tàll comprendre te ñoom ñi may jëflanteel jox nañ ma bopp xam nañ maay kan su ma nee samay affaire respecté nañ ko man gëm-gëm boobu la am ku ma ci soxla na ma lay jot man déw ma kër kenn fréquenté ma kenn man ñi may jëflante maa ngi jëflante ak ñoom yëkkati nañ xaalis wax tàll fayam benn fan sa fayu ma ñoom ñu la ay fan sa fay man fan sa fayu ma man gëm naa ne fan su Balla Gaye 2 yëpp maa lépp xaalis man loolu laa gëm ndax man xaalis mooy digne ak personnalité te mu ngi ci man comprendre ba la kon man am na yoo xam ne du ma ci conseillé dama ne la Elmo yàlla suñu borom dogal na yàlla mooy borom faali lima yurid tawakkaltu ala Allah laa hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim dama ne la du ma ne fay nañ ma xëy ba ci biir ci ginnaaw dañ maa fay pour ma jàppale Balla Gaye 2 mu am ndam dama leen waxoon lu leer dañoo jekku Siteu dañoo jekku Balla Gaye nangam ak nangam ak nangam xam nga tey nit ki boo ko indilee preuve mu gis ko sañ naa du ko sénégalais kenn mënu koo nax sénégalais mënoo koo nax sénégalais moom mën nga koo jaay lu ne moom des làmmiñ bu rëy ndax ay nit lañ taman li may wax chaque jour Elmo wallahi la xasim ñoom ñi ñaan ñi wax seeni wax si man buñ defee ne man dañu noppalu man gëm naa ne ñoom dañoo mën a ñaan man waaye man du ma sangoo seen ñaan man góor gi laa xam te moom laa gëm mais ni ma jëlee engagement ne dañ maa fay damay jàppale Balla Gaye nañ ko jëlee noonu mais tey làmb ji yaa Balla Gaye am ndam wala Siteu gis ñoo xam dañuy tax rajo yi non daal mosoo tam borom quoi. mais est-ce que ñoom tey jii duñ ne yow da nga yàq seen liggéey wala boobu da ngay leen a xañ yenn clients yeeg yooyu noonu parce que duñ gisee gars yëpp léegi ñëw si yow jox la bopp et tout ça. non man dama wane preuve man xam nga Elmo man lijjantiwuma ku ma gëm ak ku ma ñàkk gëm man li ma góor gi wax si laa nekk te góor gi daf may wax loo xamante ni chaque jour dama ci teg sama bët comprendre na te damay jàlle benn message bu ndaw quoi am na koo xam ne daf ma ko wax mais kooku na maytu boppam quoi mooy waajoo jël doom yi di yóbbu di kii jërul wax place mag la yor xam nga nekk ci internet bi di wax ay affaires yooyu jël ay doom di yóbbu ko ñëw mais kooku daal am na maytu boppam bu baax daal waaw na maytu boppam bu baax a baax quoi bu baax sax bu baax nekkul ci làmb nag tuddoo nañ ko làmb bu yàggut mais gis naa ko mu yóbbu ay doom kon jeex na kon na maytu boppam bu baax quoi dañ maa wax foofu laa yem dama ci def ci kon mais dama ne la Balla Gaye 2 liñ ko wax mu ngi koy def te dama ne la barke alxuraan ñu ngi ci làmb ji bu baax a baax incha allahu rabi ñu ngi ñaan yàlla suñu borom suturaal ñu. mais dama tax ma duna tudd turam comme ni nga tuddee woon tudd Cheikh Amar. non xam nga tey bokkut bu dee Cheikh Amar góor gi moom a yónni woon ci moom mais kii sequma ko ak moom mooy yàlla dogal ma sama dem place am benn yoon joxuma dara mayu ma tus ba pare vidéo mu dugal kon TikTok am kon lu ma apporté ma tus comprendre ma la mais tey bu dee ci kàddu Cheikh Amar góor gi dafa gis moom ay jikko ay affaire yu doy waar yoo xamante ni te li tax mu ne ma dana ma sax ndax yuru numéro Cheikh Amar man ko yuruma ko mu ne ma kooku de war na dafa loon na ma lu baax moo tax mu bëgg de su may sañoon di nga ma fexe indil Cheikh Amar ndax nee na bi suñu Cheikh Sall di ubbi jumaay Mbour ji góor gi dafa ñëw suñu Cheikh Sall ne kii de na ngeen ko teral yéen ñëpp Cheikh Amar yëkkati xaalis bari jox ko xam nga fasanteeg moom kóolare te moom booba léegi gisu ko te xam nga ne du ay xalwaak yooyu loolu moo tax mu am yaqin wax ma loolu ma ne comme que yuruma numéro Cheikh Amar tax su ma waxee ñëpp dégg ma dinaa def interview pour Cheikh Amar jot ci comprendre après pour la suite xam nga ay mbokkam di ma woo ay raxam ak yëpp waaye man li ma leen wax man amul rakk amul mag amul baay man nday mbili gi moo naan ma allo 5 tonnes man la Cheikh Amar ñëwal ma jàpp ci loxoom yóbbu mënul dem mu ne ma maa la booleeg el moom yóbbul ma el moo ci góor gi mais ay rakkam woo nañ ma ay magam woo nañ ma ñeneen woo nañ ma waaye ku ma ci woo dama naan nday mbili gi bu ma wóol du ma dem te barke Serigne Sall mu ngi ci ay jafe-jafe góor gi du ma woo lu ma wax sa ñaaki rek sama bakkan xam nga man nag li may wax man waxuma pour comme neex nga gëm comme neex nga bañ a gëm mais l'essentiel man maa ngi dox samay preuve maa ngi nekk ci li ma war a nekk comprendre man gëm-gëm boobu la am quoi comme que dañoo am combat engagé comme ñëpp te dañ maa fay te ma damaa jàpp damaa war a màggal damaa war a rëkkale gaa comprendre
kon gëm-gëm bi mooy damaa war a def satisfaire incha allahu rabbi ndax tamit ku xaw ma ku fóot bukki rocc xaw ma nu koy wax roccil bar waaw noonu la demee quoi. fóot bukki xaj baw la. waaw mënta ñàkk mais damay ñëwaat ci signature contrat bi gis nañ si Siteu dem di wax boo wax Balla Gaye sa baay laa ñu bëri ñi naan non làmb la ñi nee na rafetlu wuñ ko noo gisee loolu. xam nga tey mooy li ma doon wax Balla Gaye rek laa koy wax ma ne ko tey làmb ji yow tey boo toogee du neex faaw nga communiquer jaay làmb ji wax xama tey ñëpp gën a bàyyi xel ci làmb ji Elmo dama ne la góor gi man li ma gëm laa la wax barki Seydina Mohamed damaa gëm ne lu dul dee da koy faj comprendre man gëm-gëm boobu laa am comprendre tey li ma gëm mooy Balla Gaye daf maa engagé daf may bëree xam nga affaire yooyu noonu tey signature bi man dama si kontaan trop dama si kontaan xam nga dama si kontaan Elmo mooy man Balla Gaye de maa ngi gisante ak moom maa ngi déggante ak moom xam naa lu mu am xam naa fu mu taxawee xam naa lu mu mën xam naa lu mu mënul xam naa lu mu capable xam naa ba xam pare na wala parewut mais daal xam nga tey Elmo ku ñëpp xam foo jëm doo yegg comprendre nga te man barke Seydina Mohamed lamb ji ni ma leeree li may wax chaque jour ndax dama engagé sama bakkan bu ma leer su ma leeroon tey su ma dee dem àjjana barke Seydina Mohamed billahi wallahi azim man léegi ma rey sama bopp dem bàqee sul sama bopp billahi wallahi azim barke leer alxuraan ba ci combat Ada Fass Liss Ndiago kii daanoo isaan dama ne ko Jóob de kooku danga koy am nañ ko liggéey ngir bu pare bëre yow man gëm-gëm boobu la am man dem li may wax xam nga tey man Elmo man lu ma nekk xam naa ko man waxuma pour Sénégal waxuma man damay wax li jàmm moo daan ay problème ñii ñu dugg kaso nga fexe ñu génn kon tey amatuma lu may wane ci preuve comprendre am ñoo xam ay politiciens yu mag la nekk jeel man maa leen génn man gëm-gëm boobu la am ndax man dañoo jëflante ak man tey am na ñoo xam dañoo signé woon club seen club yaa ko man maa fexe ñu tàkkaat am coow am xaalis kon man amatuma lu may prouver suñ borom dimbali na ma ci loolu kon man li may wax mooy di sant yàlla julli ci sant sama ñaari waajur ndax ma jaay njegeenaay sonn yàlla doxal ma tase góor gi ma ne ko naa ko médiatiser ci liggéey comprendre ma góor gi nag ku ma boole ak moom dag may fay ñuuxulu ma ci ku yàlla bind sama yaay personne laa koy bool te du ma fay góor gi moom dama ci liggéey time is money amul xarit amul géejawaay laa dëkk amul gàddaay amul ñoo bokk hôpital Ndamatou loolu ça ne intéresse pas fay ku ma bëgg a woo nag da ngay war ci numéro askan bi 76 635 10 78 mooy numéro 5 tonnes 76 635 10 78 comme ne boo ma woowee daal incha allah bu ñu waxee ba d'accord boo ma fayee ma boole la ak góor gi dama ci liggéey mu ngi noonu 76 635 10 78. man benn question rek laa am. waaw ku ne Balla Gaye xam la ak moom. te ku ne Balla Gaye tamit gis nañ takkusaan yu bëri yoo xam ne am na ko. te dañu gis tey ci face à face am contre Siteu moo xam ne mosu koo def. Balla Gaye bu énervé. Balla Gaye tamit bay fekk Siteu naan ko nañu génn dem ci mbedd beeg yooyu noonu est-ce que tey loolu noonu bu ngeen ko yóbbu ci stade bi Siteu du leen dóor. non Balla Gaye loolu wax gëmu ko day jaay làmb ji rek mais Balla Gaye xam na li mu war a bëree làmb ji bëri nañ ko bu yàgg dañuy wax jafe rek loolu rek xam nga wax dafa jaay jafe quoi te li ma la wax dara téegal du weesu lu puy borom Siteu daa jàpp Modou Lo pénétré ko ba mu bëgg a dee man jàpp naa ne maa tax Modou Lo am ndam man gëm-gëm boobu la am adduna yàlla ko moom Elmo xam nga wax dafa jafe waruñoo wax ñu ngi ñaan comme ñëpp ñaanal Sénégal ñaan jàmm di ñaanal non tiit moom xam nga day ko xamul fu jëm rek mooy tiit quoi yaa ngi dégg mais daal loolu war a wax Elmo seetaan la dàq jëm ndaje te nañu yónni yàgg yàgg sëreetu nañu yónni yàgg rek adduna yàlla ko moom billaay ñoom sax dañ ne may 5 tonnes bul wax mais xam nga rek yow suma waay nga mënumaa ñàkk a xamaat mooy loolu yow suma waay nga ndax la may wax chaque jour ba nga may jël interview xewaguma jour bi am na jour boo xam ne dama laa wolu ba 19 appel pour nga jël ma interview kon tey bu dëgguma bu ma ñoom jogoy fayoon 45 millions nga ne ma 5 tonnes génnal wax damay wax barke alxuraan ñoom mënuñ ma tënk ndax ñoom business ma boole ñoom Balla Gaye tey su bëri woon ak Siteu daan ëllëg muy bëri beneen adversaire fay ma daan Balla Gaye man gëm-gëm boobu la am comprendre kon man sama communication laa nekk damay wax mais dama ne la Elmo jàpp na daal nañ yónni yàgg gaalaaj du ay wax gaalaaj du takku gaalaaj du nekk fi di kii man ba may toxu si fii sànni naa ñetti saa koy ndomba ak ay biteel kon daal tiit moom munu ci am ñu ngi ñaan yàlla na yàlla def jàmm yàlla suturaal ñu yàlla may ñu ndam bu baax a baax. waaw tey dañu gis ne Siteu booy xool tey moom sax xaw a tardé ci li nga xam ne moo di face to face déjà bi mu ñëwee mi ngi wusee Siteu na tax Balla Gaye 2 père de famille la man tey Balla Gaye lu ma ko waxul amul mais am na communication xam waru ko ndi ndax xam na bu dul dara Balla Gaye am na doom yu mag xama am ay doom yoo xam bu dul dara xam nañ TikTok dañu nekk réseaux sociaux yi di seetaan comme ñëpp comprendre mënoo tey yow bi ma ko xamee ba léegi bi ma nekkee booy ba léegi saa yu ñëwee signature ñu waxoon ne ko question yi nga posé baaxul te dafa am loo xamante am ñoo koy def mu jig la mais am ñoo xam boo leen ko defee du la jig barke Seydina Mohamed mais li ma koy conseil moom bu mu yàq dara journaliste yi bu ko journaliste yi nekk di ko tàntal di ko waxal ay wax yoo xam kenn xamul dama ne la bu question yu mu posé question yu baaxul ay question yu négative loolu du question
da leen arrangé wul. non du question arrange loolu darul question. mais da leen arrangé. non du man lu may déranger man lu sama yoon ci dérangement man Balla Gaye xaalis si xaj moom lu sama yoon question bi nga posé mais ndaw si laay ba wax en tant que frère dama koy conseil li may question yi posé moo baawul. mais pourquoi Siteu mérite ci loolu la ma jaaxal te Balla Gaye rek a métti question bi te question ñoom ñaar ñëpp la ko. dama ne la nañ yónni yàgg Siteu moom la dérange la àlamb ji. waaw mais tout yàlla daf jàmm ci ñun ak Siteu mais dama ne ndaw si laay conseil laay Siteu dama ne la lu mu yaakaar ñun yaakaar nañ lu ko raw bu ko neexee yàlla suñu borom. mais yéen a énervé tey. laa yàlla na yàlla def jàmm xam nga dañu demoon bul wax man laay barki Seydina Muhammad kii daan ni ma leeree. li nga waxee nii est-ce que tiitu leen seen. non man moom bu ma demee barke Serigne Fallou Mbacké laa la wat li ma góor gi wax li ñëwagul laa gën a gëm fopp li ma romb barke Seydina Mohamed li ma góor gi wax li ñëwagul laa gën a gëm fopp li ma romb Diop de bi mu bëri Tapha Mbeur dafa jekku Diop de barke Seydina Mohamed am na Mara boo xam ne moo doon ñaanal Tapha Mbeur Mara bi mun naa la wax fi mu dëkk mu ngi dëkk côté Jurbel gii Mara bu nekk jàmbaar ba mu yónnee ñoom Tapha Mbeur Sénégal dañ ko jël ber ko ne ko rek xam naa 5 tonnes moo tax nga jaay ñu def kooku barke Serigne Touba sequñu dara billaahi wallaahi lancim ci li ma Mara bi wax sequñu dara barke leeru alxuraan damaa xam ne day jàppale Tapha Mbeur ma jàppale Diop de mu woo ma ne ma sawaay digg naa da nga du ci combat bi dama lay daan ma ne ko man de du ma sëriñ yaay sama góor gi moom du yàlla na waaye xam naa ne jàmbaar la gëm-gëm boobu la mais dama ne la man tey dama ne la xam nga tey su ma neexoon ma def comme ñëpp lekk xaalis jàpp sama njàmbur ndax am na ñu rekk làmb ñu mel ni man dañ leen a fay te waxuñu làmb ji am na ay journalistes yoo xam sax dañ leen jox xaalis pour ñu jàppale Balla Gaye barke leeral xool te waxuñu léegi man nag su ma jëlee ma engagement dañ maa fay ma wax kon kay xam naa ne tax ma dugg si Elmo dañu indi yàgg si ruut adduna yàlla ko moom barke yàlla moom mënut a ñàkk a wax rek Elmo yàlla na yàlla def càmm yàlla nu cet seexlu rek ci barke Seydina Mohamed quoi incha allah kon jaajëf la Liss Ndiago Ada Fass doo ma ci ñamal tuuti sax. waaw Liss Ndiago Ada Fass moom làmb ju neex la joo xamante ni keroog am na lu ma ci gis comprendre na boo ñu wax ma ko bala maa sax am na lu ma gis du ma sëriñ ñu wax ma ko comprendre ci laa woo Ada Fass ma woo ko muy communication bu bari xam nga wax naa ko ceddoo am na lu ma ko wax am na lu ma wax magan mais comme que li may wax chaque jour rek comme ñoom Baye Niang dañ ma wax ne ma suñu làmb bu ñëwatee bu ci wax yenn wax yi kon damay maîtriser samay parole bu baax a baax mais làmb jooju li ma ci gis moom xam naa ko bu baax. daa am loo gis lu Ada Fass bi leen na wala. waaw am na lu ma ci gis waaw. ma gis de waaw woo naa ko nag wax dëgg yàlla ay guddi mu communiqué mooy sama numéro ma ay numéro après mu communiqué rappelé mu man du ma ko waat comprendre mais xëy na adduna yàlla ko moom quoi yàlla na ko yàlla defal jàmm moom champion la moom borom baax la quoi Ada Fass waaw. jaajëf kon. waaw ñu ngi kontaan rek kontaan continuer rek mer maîtriser jaajëf. jëf Seck. góor kattan di garab buy faj impuissance sexuelle faiblesse sexuelle góor buy gaaw a daanu wala awra bu dellu da koy faj ba mu wér 100% naturel c'est à base de miel ak la muy àndal la amul benn effet secondaire waaye yemul foofu di nga siti wala nga hémorroïde wala nga am bépp feebar boo xamante ni day tax nga am faiblesse sexuelle moo si gaaw góor kattan bii bokkut ak yeneen garab yi de dañ koo saytu dugal ko si ay laboratoire xool ko ba mu wér saytu ko soo ko génnee am date d'expiration góor kattan bii daal képp ku ko bëgg rek na nga woote si 77 929 21 07 77 929 21 07 lu si gën a neex mooy fépp foo nekk rek boo wootee daal di si jot moo xam Sénégal la moo xam bitim réew la ak góor kattan daal bii mooy bu baax bi waaye bu wóor bi